xam ne ñun waruñu def lu yées lu Macky Sall def waruñu def loo xam te ni dañu koo def ñun man du ma d'accord tëj ma kaso ma suuf ndax injustice man nangu man ñu teg keneen injustice boo xamante ni defu ko man loolu du ma ko d'accord donc ci li ces gens yi leen di jéem a théoriser une séparation de Ousmane Sonko et Bassirou Diomaye Diakhar Faye est-ce que nekkul ne loolu la ñuy chercher maanaam est-ce que nekkul ne dañoo bëgg en réalité les patriotes yi nga xamante ne dañu am benn amour inconditionnel ci président Ousmane Sonko di leen won ne Diomaye dafa war Sonko pour ngeen charger di attaquer Bassirou Diomaye Diakhar Faye pour isoler ko man je me dis que exactement c'est ça la stratégie de l'opposition maanaam pousser les patriotes ñoom ci seen bopp ñu charger le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye isoler ko ba nga xamante ne il ne se sentira li am noonu nga xam te ni def ñoo loolu yëpp bien que justice procureur def na appel man dama jàpp ni loolu maanaam dafay yëkkati nguur gi fi nekk day wane ni ñoom tooñuñu day wane ni ñoom seen loxo dugg lañ ko ci justice te mënoon nañ ko mais day wane li ñu voté li Sénégalais yi mooy injustice bu jaar yoon ci côté atte nit ñi yamale nit ñi waa jàpp ni ñooñu ñu ngi ci est-ce que yëg information boobu que ni gars yooyu noonu bàyyi woon na leen mais xam naa yëgoo woon ni procureur def na appel waaw yëg naa ni bàyyi nañ leen c'est-à-dire man nag dafa am noo xam ne dama koy xel di doxee mooy gis nga mbiru justice c'est-à-dire dafa am ñetti pouvoir yoo xam ne maanaam dañoo séparé wu bokkuñu c'est-à-dire bokkuñu ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci ñoo koy doxal c'est-à-dire judiciaire pouvoir judiciaire mu ngi nale ñi koy exercer mooy les magistrats ñi ko composé mooy conseil constitutionnel moom mooy cour suprême moom mooy cour des comptes les cours des tribunaux ainsi de suite ñoom ñoo di yore pouvoir judiciaire exécutif bi moom mooy le président Bassirou Diomaye son gouvernement ainsi de suite législatif bi moom mooy parlement bi c'est-à-dire la justice certes c'est le ministre wala boog mën naa ne le procureur moom mooy poursuivre moom mooy topp nit waaye ñi nga xam ne si ñoom ñooy àtte nit pour tëj nit daan la ne lii nga def am na wala amul loolu ñi nga xam ne ñoom la ko réew mi jox charte réew mi jox moom mooy waa judiciaire waaye judiciaire boobu bu ñu lay tëj wala ñu lay ñàkk tëj dafa am fu ñu koy sukkandiku ñi nga xam ne ñoom ñooy teg charte yooyu moom mooy pouvoir législatif donc loolu il faut que ñu def la part des choses xam nga tey bu ñu xëyee ñu ne jàpp nañu un opposant ñun ñëpp ñu nekk suñu live yi waaw jàpp nañ diw te dañ koo jàpp rek mais jusqu'à présent il est présumé innocent nga nekk fi naan jàpp nañ diw ñëpp di ko partager ñu mel ni ñun dañ ciy mbëru di ci kontaan te fekk jusqu'à présent il n'est pas encore condamné nga xëy mu dem au bout de 2 mois 3 mois ñu ne bàyyi nañ ko toppeetuñ ko dara léegi yow ma doon bàkko est-ce que doo mujj rus léegi kooku dem dëkkam daal dina gis nga gars yi lu ñu doon def loolu sax moom mooy waral ñu naan Pastef ñoo nekk derrière affaire te billahi lazi la ilaha illa huwa Ousmane Sonko yoonam nekkul ci gars yi nga xam ne si maanaam ñu naan Ousmane moo jàpp diw ak Ousmane moo jàpp diw yoonam nekku si yoonam nekkul ci ay Farba ma ñu liiw ak ay keneen ka ñu jàpp fëleeg Lat Diop ma ñu jàpp fëleeg Ousmane naa ne pour rien du tout Sénégal lañ tooñ ñu Ousmane ba mu génnee dafa taxaw daal ni man liñ ma def man personnellement sañ naa koo baale waaye nag li nga xam ne si moom la réew mi yëpp bokk man mënuma koo baale loolu sama yoon nekku ci dañuy bàyyi yoon mu def liggéeyam léegi nag comme tey bu fekkente ni ñun njabootam ñooy jug di partager loolu daal ni waaw jàpp nañ diw nangam ñun ñëpp di ko partager di mel ni dañ si kontaan léegi 2 mois 3 mois ñu bàyyi ko est-ce que loolu du nekk retour de flamme léegi kooku dem dëkkam fële ci Ndar daal di def benn convoi waa Ndar gépp génn justice da ko convoqué c'est dans le cours normal des choses mais dans les pays dans tous les pays chaque jour que jëfee mais justice mi ngi woon nit ñi ngi dem di wuyu ji di dem di xool seen problème ak justice suñu yoon bu mu ci nekk c'est-à-dire ku am problème ak justice seen bulle ngeen nekk gérer leen ko yéen ak justice ba fu mu mujjee yaa xam yow yaa def quoi c'est très normal nag en tant que citoyen ñu am droit de regard ci ni nga xam ni noonu la justice di doxee parce que nag dañoo nekk ci dëkk yoo xam ne corruption bi dafay bëri di ko gangrené ñun xam nañ ci dara si fii ñun képp kuy sénégalais man damay toog des fois damay dugg si transport en commun yi di dugg si taxi yi di dugg si voilà war gaynde yi di dugg si li may dugg si dëkk bi maag nit ñi ñoo nekk tous les jours en contact permanent donc des fois da ngay gis yoo xam ne yow da ngay naan mais xanaa des fois lii procureur du ko gis wala nga ne xanaa des fois lii ñii di nga xam ne si ñoom ñooy takk der nekk ci tali bi seen moroomu takk der sax xanaa du nekk ci yenn oto yi ba gis yenn affaires yi ñuy def xanaa ñoom duñ ko gis tu te demandes cela parce que li ñuy def c'est tellement flagrant te kuy wax te yàlla rek tax xam ne corruption bi mi ngi nekk gàññ ci réew mi man loolu moo ma gën a metti sur terre ñu arrêté nit ki wàcc ci oto bi dem jox la 2000 wala 1000 francs après duggaat ci oto bi dem day wàcc sans mu wàccee papier da nga koy arrêté rek taxaw fële mu ne nii génnee 2000 nga gis ko mu ñëw nuyu la après ngeen waxtaan tuuti mu ñaar dugg ci oto bi dem
parenthèse la il faut ma leeral foofu parenthèse la damay ñëwaat ci après si ñi ñuy jàpp noonu est-ce que xam nga loolu moo gën a dangereux si économie réew parce que trésor dafay génnee ay reçu ay carnet yu ñuy jox yu ñuy yóbbu si police yi gendarmerie yeeg yu demee noonu pour contravention yi nga xam ne moom la gars yi war di dagg 6000 francs 3000 whatever léegi yow tey nit def na infraction parce que suñu dëkk bi tamit li yàlla xam doy na ñun ñëpp dañuy def infraction ci dawalin bi des fois nga dawal takkoo ceinture peut-être c'est puni am na infraction bi loo si war a fay safari yi baaxul oto yi fi nekk ku ne xam na mais xanaa xamoo indiscipline boobu am ci réew mi ak nu la fu la neex nga gaare fu la neex nga taxaw fu la neex nga yabee client mais indiscipline boobu xaalis la war a nekk ñeel réew mi c'est énormément d'argent réewande boobu xaalis la koom-koom la c'est-à-dire képp ku def acte d'indiscipline nga bindal ko mu war a fay bu fayee bu fekkee daf lay jox daf lay fay nga daggal ko këyit xaalis boobu day dem dans le trésor public loolu dafay dellu siwaat ci réew mi man kaa gagné la loo xam ne lu bëri lu war a dem ci trésor bi la gars yi détourné ko détournement de deniers publics moom la nit yi di def chaque jour nga koy xool en tant que citoyen boo ko man bu ma koy xool sama xool damay am pincement de cœur damay naan man lan moo tax aw ma pouvoir mën a dindi lii parce que en un claquement de dootul am wala ku ko def nañu rëq sa ndigg duñ la baal te mu ngi am si réew mi ñun ñëpp ñu ngi koy gis ñu ngi toog parce que dañ ko tàmm voilà dañ ko tàmm à telle enseigne que c'est devenu banal c'est devenu même normal que ni nit arrêté la nga ñëw xool ziaré ko jox ko benn affaire mu jël ko après def ko si poche am fièrement fas yéene ci tabax kër toi après dugal si njabootam wala mu dem jënd si lekk bu wàccee dem yóbbul ko jox ko njabootam yaa ngi leen di empoisonné te yëgoo ko boo leen dugalee ci kër piégé nga leen te yëgoo ko du loolu mënul barkeel c'est-à-dire gars yi bis bu ñu xamoon loolu mënul barkeel doom boo ci am loo ci jënd lekk bi nekk deret ci biir deret ba man yu génn ci nga am ci doom bu mënul baax loolu bu ko nit ñi xamoon rek jub mais kenn xamul lan moo xew si réew mi revenons à nos mots kenn mënul wax lépp Moussa dama yàlla baal waay def nañ 1 heure de temps de live xam nga loolu naan Moussa temps sama xol bi dafa jeex li ma toog di layam bi dafa bëri dama am lu ma metti waaw mais dafa am benn remarque ma def quoi da nga am benn cofeel bu grave ci président Ousmane Sonko ci suñu live bi laa ko xamee xam naa ko mais nga benn cofeel bu grave ci président Ousmane Sonko mais loolu fan la jógee bi nga duggee nekk bi nga yëg ni jàpp na non c'est que dafa yomb du jógeewul fenn du tricher te ñun loolu lañ nit yooyu ñun loolu lañ ñun Ousmane maanaam ni ñu mel def maanaam dafa fekk ne ni mu mel ñun loolu dafa nekk si ñun quoi c'est-à-dire mi ngi mel ni ñaari acier rek aimant bi day ñëw quoi courant bi ça passe tellement vite acier ak weñ c'est-à-dire loo xam ni c'est très naturel la quoi ñun mënuñu am politique ñun xam nga scénario dañuy naan karamallahu waju musul su jootal xërëm ñun musuñu topp am politique mustahil la du am ñuy topp am politique du mënu nekk xam nañ leen ñun il suffit ñu xool la rek xam ne da ngay tappale Ousmane du tappale kat c'est-à-dire loolu la c'est aussi simple que ça dañoo bokk ay mbir di woote nga gis ñu bëri doon théoriser que ni jour boobu day acté seen jour de divorce mais da ngeen di gis ne aussi pratiquement fan yi yëpp le premier ministre ak le président de la république dañoo multiplier ay communication yu wane ne ñoom ñaar exactement plus que jamais ils sont liés l'autre jour ma leen doon defal benn analyse ci loolu di leen wax ne am na ñoo xamante ne ils comptent souvent sur les patriotes pour acter ce divorce entre Diomaye et Sonko parce que tey ñu ngi gis Djibi Gueye Ndiaye sax le protocole du président Ousmane Sonko muy wax ci relation wu Diomaye ak Sonko pour wax ne ñiy théoriser loolu seen yéene la ñuy wax mais la réalité elle est c'est que l'histoire du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak l'histoire du président Bassirou Diomaye Diakhar Faye et Sonko est différent de l'histoire de Senghor et Mamadou Dia keroog wax naa leen ko tey sama ngi dégg Mamadou Diop Decroix di ko wax le grand bal di ma wax professeur waaye yaay suñu professeur vous mettez mal à l'aise comme ça quoi le grand sentinelle maa ngi lay siyaar da nga gis ne di ma leen wax keroog moom la leen Mamadou Diop Decroix wax ne leen l'histoire de Sonko ak Diomaye c'est incomparable à l'histoire de Mamadou Dia et Senghor parce que il faudrait comprendre que ni Diomaye et Sonko dañoo def ay at yoo xamante ne ñoom ñoo nekkoon ensemble nekk des inspecteurs et domaines ñu def si seen relation boobu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tuddee le président de Pastef Ousmane Sonko mu tuddee ko doom bu góor ñoom ñaar ñu dem yàlla def ba ñu demaat prison si benn projet politique boo xamante ne dañ ko bokk
yàlla defaat mu am ñu bëri ñi nga xamante ne c'est des candidats potentiels le président de Pastef Ousmane Sonko tànn le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu mu tànnee le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye gis ngeen ne le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu mu nekkee biir président si boppam jël na doomam bu jigéen tuddee ko yaayu Ousmane Sonko mooy Soxna Khady. Donc ce qui veut dire que relation bi c'est des relations qui dépassent purement une relation politique maanaam ñii relations humaines lañ am maanaam contradiction si ay idées dafa différent ak séparation keroog maa ngi leen ko doon wax mais de plus en plus l'événement di jege de plus en plus patriotes yi maa ngi commencé dégg fan yi ñu naan Sonko mooy Diomaye Diomaye mooy Sonko maa ngi seetaan seen benn vidéo bu ñuy yéegal baas bi sax loolu lañ doon yuuxu Sonko mooy Diomaye Diomaye mooy Sonko pour tirer baas bi parce que de plus événement bi di jege de plus ñuy gis ne Ousmane Sonko ak Diomaye ils sont plus que liés. maanaam gis nga jàmbaar ñun bu dee dëgg nga bëgg a dégg te yàlla rek tax dañ leen a bëgg a wax ñun philosophe bi ñuy doxee ñun xam nga ban philosophe la ñuy doxee mooy nit ñi duñ fi ne réew mi ñu saccagé ko yàqate ko caxat-caxatee alal ji defuñu industrie defuñu emploi des jeunes defuñu dara ndaw ñooñu réew mi dugg ci guuta ay mag yu ay saay-saay yu nekkoon ci dëkk bi tappaloo nekk ci tappaleeg ay waykat ak i fecckat ak taxawaalu jël alal ji jël passeport diplomatique yu jox ko théâtre kat yeeg waykat yeeg saay-saay yu ñuy dem Dubaï di def lu leen neex xale yu ndaw ñëw doon ay jeunes talent yu baax nit ñu ñëw leen ñu defar réew mi yaa ngi dégg yaru nañ baax nañ am nañ respect duñ wax lu ñaaw duñ ko def ay mag yu xamadi bëgg a ne ci réew mi bëgg a ngànk réew mi di wax ñun suñu yoon newu ci yaa wax yaa weddi sëñ Abdoulaye nee na gor su waxee yeew na boppam su jëfee yeewi na boppam yonent bi nee na jullit du fen ñun suñu yoon nekku ci mais gis nga ñii nii ñu fi teg muy son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye PM Ousmane Sonko ak gouvernement bi entour bi guddi yi ñu toll dañ leen a protéger dëkk bi waxuma la metti de mais bu saccagé woon ba ñuy lekki xob sax di naan ci ndoxum póotit nii sax teewul dañuy far fosu la da ngeen di toog riigu ñu defar réew mi far fosu da ngeen di xaar du ay masla waaw réew mi li ko yàq defaru ko de parce que ay saay-saay ñoo fi daje woon saccagé réew mi léegi nag ay ndaw yu am volonté kenn duñu orienté ay teg fii waaw ndaw ñi léegi amul war ma amul dara ñàkk war ma weesuwul aw askan ni la defaral ma sama réew ngeen séddoo ko ci ay tappale ci ay wur ci ay njuuj njaaj ku ne di jaay neexub xel dégagé nañ loolu nekk leen nit muy Diomaye muy Sonko duñ may kenn mu wax ci ñoom tarafal tal ay ni ku ci wax loo war tax ñu teg la ci ëtt bi ay guddal sikki mag bejjaaw fuddanoo xeesal ba weexa funki say lex naan say doom nii ñëw jël say comprimé di dugg ci pharmacie yi di dem ay xandaaroog ay ñoom seen yooyu jeex na nekk leen nit Diomaye respect le mérito te far fos da ngeen koy xale bu fi reewantalu baj-baji dañ lay waaye wala boo nekk leen nit waaye gars yi dañoo bokk ay mbir le courant passe du tappalekat loolu kese la du leneen voilà te ñun genre nit yooyu la ñuy bëgg di àndal quoi ban conseil ngay jox patriote yi war a ñëw ban appel ngay def pour le 8 bi ban conseil ngay jox ban appel ngay def waaw ñu bañ a faire valoir rek xam nga ñun nag Pastef suñu benn problème la ñu am dañu ñëw di faire valoir man maay diw mii c'est-à-dire man maay diw mii voilà man maay liveur siiw naa ñëpp a ma xam lu tax du ma taxaw fii xanaa gisoo leen sama page am na ay millions de personnes yu may suivre man maay DG nangam voilà man maay ministre nangam man maay dëgg la nit ku nekk rek dañ ko war a wàccee ci wàccuwaay bi ko yàlla jox loolu moom am na parce que organisation boo mënti gis rek pour mu taaru il faut mu am ñoo xam ne ñooy nekk ci kanam il faut mu am ñoo xam ne ñoo ciy topp ba mais cela. parce que il faudrait que sénégalais yi comprendre li nekk di xew parce que li bëri li nekk di xew c'est une entreprise de communication cette entreprise de communication nag ce qu'ils veulent faire comprendre aux sénégalais mooy ne que ñaar ñiy déggoowuñ ñaar ñii dañuy xuloo ñaar ñii day am séparation te loolu ñoom suñ ko waxee c'est pour pousser les patriotes ñuy attaquer le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye keroog maa ngi leen koy wax pour qualifier le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye de traître pour que en réalité ñoom divorce buñ leen di wax mu concrétiser wu mais divorce bi amut mais juste ay nit ñoo koy théoriser pour pousser les patriotes ñoom ci seen bopp ñu acter cette séparation c'est ça la vérité parce que da nga gis ne depuis que l'événement est annoncé jusque-là les actes le président de Bassirou Diomaye Diakhar Faye di poser ak les actes le premier ministre poser da ngay gis ne ay actes yu wane sénégalais yi ne clairement que ni seen sama digganteeg Diomaye seen xel na ci dal nga gis ay sorties yoo xamante ne d'autres personnalités ñu ngi koy def pour vous témoigner cela
l'autre jour ngeen gis le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu mu wàccee sur le terrain di def visite maillot bu mu sol nga xamante ne maillot boobu toujours dafay symboliser l'appartenance de Pastef parce que Pastef malgré dafa nekk benn parti politique boo xamante ne ñëpp xam nañ ko couleur bi sax man damay fàtte couleuru Pastef parce que en réalité Pastef dafa nekk parti boo xamante ne souvent dafay identifié wu ci couleur nationale yi maanaam vert jaune rouge ak l'étoile ñoom ci yooyu la ñuy gën a identifié c'est pour symboliser quelque chose loolu dafay dugg ci benn communication boo xamante ne visuel du génn communiquer wax làmmiñam ñi ñi dégg mais soo apprécier ay comportement maanaam dafa am benn message bu muy lancer la population message boobu muy lancer nag mooy na que yéen patriotes yi yéen sénégalais yi nga xamante ne ñu ngi leen di jéem a gëmloo ni man ak président Ousmane Sonko dañoo xuloo wala dañoo réere loolu c'est peine perdue te encore une fois patriotes yi man damay wax ni ñoom ñoo war a mën a vigilant ñoom ñoo gën a mën a vigilant parce que sinon ñoom ñooy xatal le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye parce que l'autre jour maa ngi leen ko doon wax nee naa leen nit ku gën a bëgg këram waa këram suñ koy traité de lâche de traître su yàggee mën na gis boppam sax génn kër gi génnul kër gi parce que dafa bañ kër gi mais dafa génn kër gi parce que dañ koo xatal ci kër gi est-ce que ces gens yi leen di jéem a théoriser une séparation de Ousmane Sonko et Bassirou Diomaye Diakhar Faye est-ce que nekkul ne loolu la ñuy chercher maanaam est-ce que nekkul ne dañoo bëgg en réalité les patriotes yi nga xamante ne dañu am benn amour inconditionnel ci président Ousmane Sonko di leen won ne Diomaye dafa war Sonko pour ngeen charger di attaquer Bassirou Diomaye Diakhar Faye pour isoler ko man je me dis que exactement c'est ça la stratégie de l'opposition maanaam pousser les patriotes ñoom ci seen bopp ñu charger le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye isoler ko. ànd ak teqalikoo mooy politique loolu lañ bëgg a dugal ci nopp ak bopp président Bassirou Diomaye Faye gëmloo ko ne politique ànd ak teqalikoo la ñii politique boolewu leen liggéey ak xaritoo moo leen boole politique bi daf ci ñëw feddaleku ci rek képp ku ci dox pour mu yàqu yal na nga torox képp ku dox ci diggante boobu pour mu yàqu yal na nga torox balaa yàqu yal na nga yàqu ba yàqule Sénégalais dañoo sonn pour sauver tandem bi ñu xëy di ci xeex ba tey lii ñuy def nii di taal live di def ay vidéo pour sauver tandem boobu la suñuy dóor sax ci kaw président c'est pour mu dellu siwaat dans les rangs amuñ benn mbañal jëmee ko ci moom bëgg rek ndam am ndam boobu ngay wax docteur Abdourahmane Diouf gëmoo ko échec Ousmane Sonko ak disparition Ousmane Sonko moo leen gënal yéen ñëpp yow booy def 4 ans awale nga invité parti bi nga xam ne moo porté le président à la présidence nga invité leen